waaw tey di dañu ñëwoon accompagner association des juristes sénégalais mais également ak l'Union européenne pour ñëw ubbi woon waxtaan bu ñu war a waxtaanee ñi nga xam ne dañoo ñàkk kaaraange ci wàllu métital gi ñu leen di métital ci seeni dund. ñun nag seetlu guñ ci am mooy nit ku ne bu fekkee ne yaa ngi nooy rek nit nga te dañ la war a toppatoo dañ la war a aar. tey jii nag waa association bi nga xam ne tey jii ñoom ñoo ñëw avec la commission des lois pour def atelier bi yaakaar naa ne ñëw nañ fi ñu war a ñëw mooy fii assemblée nationale parce que ñun ñëpp lañ fi nekkal. donc incha allah bu ñu jógee ci travaux yi ñun commission des lois ak commission des délégations dinañ travailler à ce que ñu xool bu fekkee ne loi yaa ngi fi ñu saytuwaat leen bu fekkee ne nekku fi aussi tam ñu jëm ko porter au niveau de l'Assemblée nationale pour que ñu def ci liñ ci war a def incha allah. tey nag atelier bi ñu def tey dañ ko def ak parlementaires yi ak aussi les ministères sectoriels parce que dañu bëgg a waxtaanee la loi criminalisant le viol ak waxtaanee aussi ñaari problème yoo xam ne ñun dañu jàpp ni c'est des facteurs bloquants pour certaines victimes de violence yi nga xam ne dañu bëgg a ester en justice. ñaar yooyu mooy lan benn bi mooy le certificat médical sa gratuité pose problème beneen bi mooy le délai de prescription de l'action publique. ñaari questions yi dañu jàpp ni dafa primordial pour la victime parce que le fait que certificat médical bi n'est pas gratuit te ku ne xam na ni victime de violence le premier jalon bi ñuy poser pour sa prise en charge mooy le certificat médical lañ lay jëkk laaj soo constituer dossier. léeg-léeg nag victimes yu bare dañuy vulnérable dañuy nekk dans des situations de précarité yoo xam ni du ñu mën a am certificat médical boobu lu ñu koy fayee pour jot ci. loolu mu nekk problème bu rëy am na victimes yu bari yoo xam ni demuñu justice li ñu leen def mënuñu cee dara mënu cee génn ndax mënuñu dem justice ndax amuñu certificat médical. ñu bëgg nag waxtaane problème gratuité certificat médical pour ñëpp parce que dëgg la am na fu mu gratuit mooy bu fekkente ni victime dafa ñëw auprès des autorités yi nga xam ni muy police ak gendarmerie wala procureur ñu defal ko réquisition su boobaa bu demee ci au niveau du service sanitaire bu boobaa le certificat médical est gratuit mais ñëpp duñ mënuñu loolu ñenn victime mënuñu accéder foofu dañuy dem foo xam ne duñu mën a am certificat médical. ñu bëgg nag waxtaane ko ak député parce que ku ne xam na ni ñoom am nañu rôle bu mag bu ñu mën a jouer. bu fekkente ni réforme réglementaire la wala leneen am nañ ci rôle wala législative am nañ ci rôle bu mag bu ñuy jouer. bu fekkente ni aussi yeneen réforme dafa war a jaar rek ci ministère yi muy ministère de la santé wala justice wala leneen am nañu rôle parce que ñoom am nañu canaux yu ñuy jaar di waxtaan gouvernement bi sur des choses yu nga xam ne ñoom mun nañ peser de tout leur poids pour que quand même ñu am satisfaction ci côté boobu. beneen bi muy li ñuy wax délai de prescription. xam nga dafa mineur bi nga xam ne dafa nekk xale te ku ne gis na ni Sénégal xale yi ñuy violé ñu nekk ay xale ndo ay tout tànk ay 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans dafa bare. bu fekkente ni nag mineur yooyu ñu violé amul benn action judiciaire bu déclenché wu pour que ñoom quand même ñu mën a justice mën na vraiment réparer liñ leen teg dañuy bëgg ñuy ñaan mineurs yooyu ba suñu demee ba atteindre âge majorité ñu mën a rester en justice. te actuellement loolu mayuñu leen ko loi pénale mayu leen ko parce que c'est vrai que le délai de prescription dañ ko encadré dafa am délai pour les infractions telles que le viol et autres bu délai boobu passé dootoo mën a rester en justice. donc loolu aussi muy lu am solo ñu bëgg a waxtaan ak député yi nag ñoom am nañ ci solo parce que loolu defe naa peut-être bu ñu ko bëggee modifier mun na am dafa war a jaar ci loi te xam lu war a jaar ci loi foo mu jaar assemblée. bu waree jaar tam ci leneen mu ngi dépendre ci gouvernement bi comme ni ma wax assemblée am na fu mu mën a jaar par ces questions écrites par ces interpellations du gouvernement pour que ñu mën a fexe ba loolu ñu am ci des réformes yoo xam ne dina fexe ba victime violence boo mën a doon nga mën a yow rester en justice pour nga demander réparation et que pour aussi ay auteurs de violence sexuelle bañ a rester impunis. donc loolu la ñu ñëw tey waxtaane di am yaakaar nag recommandation yi AGS da ciy xaar lu bare parce que AGS bu boobaa liy génn fii recommandation da koy porter comme plaidoyer pour plaidoyer au niveau des institutions ak aussi campagne de sensibilisation au niveau des populations donc ñuy xaar lu bare ci atelier bi.